làmb ji ci côté Ada Fass ba tey. dama ci gis mystique boo xamante ne nii Eumeu Sène bu jugul ci boppam. dina bëre ak Ada Fass ba pare. bëgg a jëlaat beneen combat mu tëg ko. mais El Hadj Ndiaga dafa mel ni yow moom est-ce que nekkul daa mel am na loo xam ne day laaxu. am na loo xam ne dañ koy topp am na loo xam ne dañ see teg suñu bët. kenn nettaliwu ma. booy bi ñuy tëb ci armeer. laa ilaaha illallaah. xam nga man ñoom. instant lépp sax kenn mënu koo wax. yaa ngi topp mbër yi. booy yi bi ñuy tëb ci armeer dafa yéegat leget boo xamante ni dafa am dugub ak mboq. ak li nga xamante ni mooy gerte. ci camp Ada Fass. di ko jël ci ay armeer. ci côté Ada Fass. laa ilaaha. te Ada Fass. ndax Ada Fass bu fekkee del xool léeg-léeg day yuuk léeg-léeg mu yukkeeku. te Eumeu Sène ay laaw lay xeex. te laaw toujours boo ko mënee esquiser borom mi ngi ci danger. laa ilaaha. ndax su boobaa wet gi lambeer gi faar yi dafay ubbeeku. kon na def très attention ni. Ada Fass dafa am largement de avantage ci bëre bi digganteem ak Eumeu Sène. kon génnewu ci mu dóor ko mu daanu. non dóor mu daanu Eumeu Sène mun na ko ñëw indi. mais pour mu dóor mu daanu face à face Ada Fass mun na jafe. ci kaw lenn mu jàppanteeg Ada Fass jéem ko xeex ak moom. coup perdu. ndax Ada Fass jàpp ma ni cuune na ba war a taxaw ci centre gravité Eumeu Sène di laaw mu koy jox kanamam. c'est moo ëpp relance. ngeen jëf mbokk internet yi topp seen yu mag yi Jamarloo TV Ndiaye Prod Media TV ak Xel mu Sell TV. mu mel ni rek ñu ñëwaat rek ci actualité làmb ak la ca aju kii ngeen di jàkkaaroo noonu di Alaaji Ndiaga Sarr kenn du ko présenté ci réew mi ci wàllu làmb ak la ca aju ndax ay analyse yu am solo yi muy def gis ngeen ko ci à travers les plateaux yi nga xam ne ñu ngi ko ci gis ci wàllu làmb macha allah mel ni tey nag ñu ñëw war a waxtaanee ak benn combat bu doy waar boo xam ni mi ngi suñu kanam muy Ada Fass ak kii di Eumeu Sène te Makan Mbengue di Gaston Prod ñu taxawal ko ñu nuyu Alaaji Ndiaga rek dugg toj combat bi Alaaji Ndiaga ñu ngi laa nuyu bu baax di la ziar. waaw maa ngi lay fay Codé du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel Jamarloo TV ak Xel mu Sell TV Ndiaye Pro TV di am mbégte trop ki partagé ak yow jotaayu làmb bi nga xamante ni àdduna yëpp saa yegsee fii dañuy bàyyi xel Ndiaga Sarr pour mu waxtaan ak ñoom lépp lu jëm ci wàllu làmb ku ne xam ne ni Makan Mbengue moo woote ànd seeg labelu Gaston Production du nuyu waale Makan Mbengue bu baax a baax a baax ci combat bi nga xamante ni combat technicien la diggante Ada Fass ak nga xamante ni mooy Eumeu Sène muy am le 19 avril fële ci Arène Nationale loo ci mënti dégg combat la boo xamante ni réew mi yëpp ñu ngi may woo pour naa ko toj kenn ku ci nekk li nga ci am ci avantage ñu mun la ko jox comme ni ñu ko defee woon ci combat yi passé waaye daal en tout cas nañ abonné rek te partagé te xam ni lépp fi lay lëree. macha allah Alaaji Ndiaga ñu ko waxee rek di nuyuwaat Alaaji Makan Mbengue bu baax ak label bi yëpp macha allah mu mel ne nag combat la boo xam ni Alaaji Ndiaga daa mel ni chroniqueur dañoo ragal combat bi. gars yi ñemewuñ ko. ñemewuñ combat bi gisuma ci ñu bari ci communiqué. waaye déggoo lu ma la wax. gars yi ñemewuñ ko loo wax ñu ne la 50 mais est-ce que nangu nga 50 bi. non sport boo gis. bagarre boo gis. am na kuy favori. lamb li ci nekk 50 Codé bariwul. xam nga gars yi des fois dañuy xaritoog mbër yi ba duñ nangoo wax dëgg ci làmb man nag maa koy tojee def ko saam 200 wala saam 300 lu waay yor ñu jaay la moo yor waaw ñun moom làmb li may faral di wax rek ñoom ñëpp suñuy xarit lañ mbër yi mais bu ñëwee ci chronique ci analyse dañ koy teg ci yoon quoi waaw mu mel ne rek fan yii shooting yi génn am na ñuy sukkandiku des fois ci shooting mais avant shooting yi les avantages combat bi avantage yi ñoom ñaar kan moo ci ëpp avantage ci biir les combat waaw balaa maa ñëw ci avantage bi. sànq am na lu ñu doon waxtaanee tuuti ci bataille mystique bi ci ñoom ñaar. waaw surtout waaw. bi caméra yi fayee. boo xoolee Ada Fass nee naa la surtout Sine ak Alassane la. lépp lu jëm ci wàllu mystique du ko bàyyi ginnaaw. Ada Fass bëreegul mbal jàpp ko ci gàllaaj. waaw kon de Ada Fass bëreegul ñun la tey sawarul. dëgg la Ada Fass bëreegul ñun la nekkul à l'aise wala bootul ci mu kaayam wala dafa waroon bàyyi lu mu waroon def ci xar fa xuuf ak débat lépp lu jëm ci mu ñaan da koy complet maa wax ak yow de. Ada Fass est-ce que xam nga ni bu bàyyi woon làmb. doonub ñaankat. non bul ko weddi. Ada Fass bu bàyyee làmb nekkub sëriñ. gëm ko te xam ne am na lu nekk ci moom. Codé ngooñ takkul téere waaye ndomba yaa di njar déem. loolu leer na ñun ay sëtu Birama Ndeela Ngaan Njaay lañ borom birim mbaak saa yi demee muy sambar mbaak. loolu. dañoo sàngu rek. waaye nelawun de. mbër ñi nga xamante ni ku ci nekk am nga bopp boo xamante ni. sans sëriñ sax mën nga ñaanal sa bopp mën naa la koo limal. ñan la. non xam nga da ngay topp kaa yan mbër la da ngay bëgg a topp ba mu sës. waaw. xam nga général instant yi nekkul ñaankat. bu mag. te daan na bëre. de waaw. noonu la amee ay mbër yoo xamante ni balaa ñuy nekk ñaankat daa fekk ñu bàyyi laam. ndeysaan waaw. Ada Fass ay mbokkam genn wàllu gu yëpp ay nitu ñaankat lañ Ada Fass nitu tuur la.
saa yu waree ci fas bu weex bi xamal ni dalay daan. waaw akbar ah. Codé. Ada Fass saa yu waree ci fas bu weex bi. xamal ni dalay daan. dégg nga loolu. combat yi ñàkk yëpp. dafa bàyyi fas bu weex bi. bàyyi fas bu weex ba. soo xoolee dem na ba ci biir di changer. cumukaayam ñi nga xamante ni ñoo ko doon préparer mystique. li ko waral mooy xam na ni code bi ñi ko war a dégoter ñii la wala ñële. ndax mbër la moo xamante ni dafa nekk mbëru samp. Ada Fass mbëru tuur la. Ada Fass dafa rax lu doy waar. gis nga dama ci nuyuwaale maam Séni sama xarit nekk nit ku baax di ñaankat bu mag a mag a mag maam Séni borom caajaay. nekk fële sa caajaay. deretu Ada Fass la te kooku lum la ñaanal da nga koy gis. moo ma njëkk a présenté Ada Fass. te làmb ji ci côté Ada Fass ba tey. dama ci gis mystique boo xamante ne nii Eumeu Sène bu jugul ci boppam. dina bëre ak Ada Fass ba pare. bëgg a jëlaat beneen combat mu tëg ko. mais El Hadj Ndiaga dafa mel ni yow moom est-ce que nekkul daa mel am na loo xam ne day làqu. am na loo xam ne dañ koy topp am na loo xam ne dañ see teg suñu bët. kenn nettaliwu ma. booy bi ñuy tëb ci armeer. laa ilaaha illallaah. xam nga man ñoom. esa lépp sax kenn mënu koo wax. yaa ngi topp mbër yi. booy yi bi ñuy tëb ci armeer dafa yéegat leget boo xamante ni dafa am dugub ak mboq. ak li nga xamante ni mooy gerte. ci kaw Ada Fass. di ko jël ci ay armeer. ci côté Ada Fass. laa ilaaha pour ñëw di def bataille mystique. est-ce que xam nga ne garab gi day fàq suuf si jalaañoo. armeer yi saa yoo déggee mbir mbàbb xamal ne làmb moo ko waral. parce que làmb moo nekk loo xam ne affaire de ceddo la. ceddo la. léeg-léeg ñu jox la gàllaaj yoo xam ne da nga koy fanaanal ñetti fan ci armeer. mun nga ko bañ a suul ci ay bàmmeel zaar. mun nañ ko teg fenn fanaanal ko fa ñetti fan. war koo jëlewaat. te Ada Fass làmb ji da koo jaral ci wàllu ñaan. fu nga koy mën a yóbbu ëllëg. parce que combat bi moo koy dugal ci biir porte VIP la. kon Eumeu Sène na xam na def très attention ci Ada Fass muy bëreel. te Eumeu Sène bu jugul ci combat bi bu demee ba arbitre siffle ay cëram damatoo. bu mu ko jiñ kenn. làmb ji bu ci bëggee xaalis du daan Ada Fass. làmb ji bu paree luñ ko fay yëpp mu compter ko dara du ci manqué du daan Ada Fass. làmb ji du bëre kese de. làmb ji du technique kese de. làmb ji du doole kese de. noo Codé. ñaan lu mu mënut amul. waaw loolu ñun dañoo bëre ba bàyyi bëre. waaw loolu di ànd ak ay maara yoo xamante ni ñu ngi dugg di génn yow xam nga ci dara. chaque jour Serigne Khadim borom réew mi des fois buy dem ci àll bi. damay ànd ak moom. ba keroog ba muy dem Saalum. ba muy dem Siin ba muy dem feneen ak feneen dañuy ànd. Siin Saalum. kon bu yàggee gis nga lu yàgg ànd nduroo. lu yàgg ci njaw dib ñàkk. kon loolu na ko Eumeu Sène bàyyi xel bu baax. ci côté mystique. mais Ada Fass tamit na def très attention ne labbe taake bi rëccoon contre Franc Eumeu Sène mën na ko indi ci làmb ji. laa ilaaha illallaah dégg loolu. te labbe taake boobu original labbe taake la Eumeu Sène indi. mais Franc moo amoon gàllaaj. ba mu ko dóoree. R4 bi tëfët la def. da tàppeeku. mais li ci gën a garaaw mooy labbe taake bi daa sumeeku dalu fële. sumeeku boobu ndeysaan. par rapport ak bu desoon ci Eumeu Sène. desoon gàllaaj am na. non gàllaaj am na. te gis nga Eumeu Sène. bàyyiwul Casamance. bàyyiwul Gambie. bàyyiwul Mali Fara. bàyyiwul Guinée Bissau. te day jëm mag. nga yaakaar ni li ko dese ci làmb bareetul muy gën a indi ñaan. xoolal digganteem ak Franc. bu ko neexoon mu ne dama ci wut xaalis rek. mais mystique boo xamante ni daawu ko def ci yeneen i combat moom la def ba ci diggante ak Tapha Tine. waaw Tapha Tine daa bëri ak Eumeu Sène ba pare ne gisatuma. gisatul dara moom dañ koy jàpp ci waa Tapha Tine moom. maa daan waaye gisatuma. nga xam ni Eumeu Sène. surtout Samba Xoyaan la. waaw Demba Ngom ak Demba Ngóor. Demba Frig maa jigéen. li ci gën a yéeme tamit bàyyiwul boppam ci côté kattan. non bàyyiwul boppam ci ñaan. même kattan bàyyiwul boppam ci kattan. bàyyiwul boppam ci dara. te gis nga Eumeu Sène. Eumeu Sène laa lay wax de. dee ko bàyyi xel ci ay saraxam. dafa bëri lu muy saraxe fruit bu ñëwee fi nga xamante ni mooy arène nationale. fruit pour neexal rawaan bi la pour sa digganteeg moom jour bi nga mën a yóbbu ndam. loolu na ci Ada Fass bàyyi te xam ni Eumeu Sène du indi ndoxum kese arène nationale. saa bu ñëwee làmb dañ koy dee ndam. kon bataille mystique bi foo ko natt weesu na ko loolu rek laaj doon résumé. ndax lépp kenn mënu koo wax. mais gis naa ci mbër moo xamante ni. ci diggante Ada Fass ak Eumeu Sène. lamb ji jaral na ko jaral boo xamante ni ba tax tey mu teel a rey bëy bu ñuul. kooku kan la Alaaji Ndiaga. teel a rey bëy bu ñuul daal di koy joggi ak perkaal bu xonk. laa ilaaha illallaah ci combat bi. ñu def ci turu mbër mi. non Codé kenn mënut a wax lépp xam nga des fois ñun li may wax rek. da ngay toog information yi di la fekk si. waaw biñ daggee bopp bëy bi. dañ cee bind turu mbër ma muy bëreel. dem suul ko ci sëla ba yoon.
laa ilaaha ci làmb. noo Codé. noonu ku ci deful ndànk ci ñoom ñaar. ñu jàpp la ci gàllaaj. mais li wóor te wóor mooy Ada Fass jàpp ko ci gàllaaj daal yombul. loolu laa ci yem. bu ko defee après dinañ ci gën a def ay révélation mais di wax ni nag mbëri. nañ def ndànk. li làmb jaru ko. waaw nañ def ndànk. ëllëg dañuy baax. parce que mystique bi bari na sacrifice bi doy na waar lépp ci làmb. moo tax képp kuy dem ci làmb. ñagal sa bopp aar sa bopp Codé. loolu rek laa lay tëjal ci mystique. macha allah gis ngeen exclusivité yi El Hadj Ndiaga joxe ci côté mystique. waaw mu mel ni rek kon combat bi El Hadj Ndiaga lim ci xam. ak lim ko songee nii gisuma benn chroniqueur nag bu ci defee noonu comme ni mu ci defee. mu mel ni rek comme sànq wax nañ ko ci côté avantage yi bu ñëwee ci combat bi ñoom ñaar kan moo ci ëpp avantage. man làmb ji favori dama ko jox Ada Fass. coow li dana bari nag. di doy. favori combat bi. Ada Fass laa koy jox. ci côté dóor mu daanu wala côté bëree wala. xoolal ci ñaar yëpp laay ñëw ba pare doog koo toj. xoolal sport dafay favoriser xale. Eumeu Sène mën naa jur Ada Fass. Eumeu Sène mën naa jur Ada Fass kon Ada Fass warta sàggan Eumeu Sène di ko ëpp doole. waaw loolu moom dëgg la moom. te làmb ji porte VIP am la. porte alalam la ci làmb. xaalis la de porte xaalis. soo amee yenn occasion yi da nga koy exploité. ndaw génn. li gën a doy waar ñoom ñaar ñoo bokk tànk bi ñuy teg laaj ma wan tànk la. leen tànk la ñuy teg laaj Ndiaga. pied droite. la ñuy teg ñoom ñaar. xeex ba dina tëju de. pied droite la ñuy teg moom la Eumeu Sène di teg moom la Ada Fass di teg. muy tànk olof naan ko. tànk ndeyjoor ndeyjoor. ñoom ñaar ñëpp tànk ndeyjoor la ñu teg. est-ce que xam nga Ada Fass combat yi mu daan ñi ci baree bari tànk bi Eumeu Sène di teg la ñuy teg. droite. est-ce que xam nga ni Eumeu Sène tànk bi ñuy teg dafa arrangé Ada Fass ci biir bëre. xam nga lu tax. Ada Fass pied droite lay teg mais bëre bi lépp bi ngi nekk ci loxo gauche bi. gauche bi. bëri kan la Codé. gars yi su ma defee vidéo rek ñu toppaat ko di ko wax. waaw en tout cas gis nga loxo gauche Ada Fass. mooy appel droite bi door a ñëw. Ada Fass saa bu Eumeu Sène taxawee sànni croisé longo droite Ada Fass day jóol ak moom ba làmb ja. seeti bëre ba. day seet si bëre bi. Ada Fass bu taxawee dina cokkaas Eumeu Sène def retrait. mépp def ay déplacement. di gëmloo Eumeu Sène xeex bi mais day war xeex bi. def na ko ca Lac de Guiers. soo gisee mbër mu dàq war ci làmb. jàppala Ada Fass. Ada Fass la te xel la. stratégie lay bëree. Liss Ndiago la ko rey. stratégie lay bëree. bu doy waar sax. noonu la def Tapha Mbeur. noonu la def Liss Ndiago. noonu la def ki nga xamante ni mooy Coly Faye 2. Coly Faye 2 del nax. ak yeneen ni champion ba ci guy gi. parce que bu fekkee Ada Fass dafa teg pied droite. Eumeu Sène teg pied droite. góosu Ada Fass dafay jege tànku Eumeu Sène. Eumeu Sène dañuy jege. léegi su jegee tànku Eumeu Sène. bu jegee tànku Ada Fass. Ada Fass buy dem di song toujours del xool loxo càmmoñ bi. mooy jiitu. te loxo càmmoñ bi bu jiitoo. toujours dafay jege tànku Eumeu Sène. te bu jegee tànku Eumeu Sène xoolal day ñëw ngàdd placage. laa ilaaha illallaah. bu la ngàddee placage ngay jéem a def rotation da lay takk chargé la. noonu la def Liss Ndiago. Liss Ndiago da ko fa sànni croisé Ada Fass jiyal ak moom dem jële ko ci loxo gauche bi. te Liss Ndiago tànk ba Eumeu Sène di teg la teg. bi mu ko dóoree demi placage Liss Ndiago di jéem a def action foofu Ada Fass takk ko daal di koy chargé sañaxal ko. kon Eumeu Sène na def très attention ni buy xeex ak Ada Fass na sàmm tànkam. te Ada Fass. ndax Ada Fass bu fekkee del xool léeg-léeg day yuuk léeg-léeg mu yukkeeku. te Eumeu Sène ay laaw lay xeex. te laaw toujours boo ko mënee esquiser borom mi ngi ci danger. ndax su boobaa wet gi lambeer gi faar yi dafay ubbeeku. kon na def très attention ni. Ada Fass dafa am largement de avantage ci bëre bi digganteem ak Eumeu Sène. kon génnewu ci mu dóor ko mu daanu. non dóor mu daanu Eumeu Sène mun na ko ñëw indi. mais pour mu dóor mu daanu face à face Ada Fass mën na jafe. ci kaw lenn mu jàppanteeg Ada Fass jéem ko. xeex ak moom. coup perdu. ndax Ada Fass jàpp ma ni cuune na ba war a taxaw ci centre gravité Eumeu Sène di laaw mu koy jox kanam. c'est bon prolonge. waaw mais tamit Ada Fass na moytu tamit xeex bu yàgg bi ci digganteem ak Eumeu Sène. ndax Eumeu Sène mbër la moo xamante ni dafa am ay laaw yoo xamante ni. bëri na lu mu koy réussir. mbër muy laaw toujours buy laaw da ngay jéem a détecter foofu pour bañ a taxaw ci centre gravité am. ndax Eumeu Sène ay laawam bu dalee. musiba naaru laay la te ba pare buy bëreeg Eumeu Sène na moytu Eumeu Sène jàpp loxo gauche jàpp loxo droite su boobaa bëre Ada Fass mun na tëju. waaw mun na def très attention. te tamit na def très attention balaa muy mboot Eumeu Sène na nekk ba jàpp. ndax Eumeu Sène nekkul mbër mu nuy mboot. ndax gàttul njoolul. waaw njool moo gën a neex a mboot ak ndaama loo xam ne day yor bopp bi.
te Eumeu Sène booy xool buy song du bàyyi bopp bi romb ci wet. toujours da koy teg ci axe bi pour bañ nga jéem ko tël. wala nga jéem ko dóor mbootu ans. nga jéem ko dóor mbootu deuxième pied du moins. bërekat la te ndaanaan la. Ada Fass na moytu song tamit Eumeu Sène song bu sori su boobaa Eumeu Sène mun na saayeeku fàq ko. te loolu wóorul kat appi mun na ci am. yaa ngi bëre bi. Eumeu Sène tamit na def très attention. ne bu fekkee dafa ñëw ne damay massacrer Ada Fass buñ ko bëgg ko humilier. mun na am jël bu ko bett ci carrière am. bu yàkkamtee combat bi. moom Eumeu Sène. mun na am jël bu ko bett bu mës a naagu ci kanamu Ada Fass. te gis nga Eumeu Sène. bu fekkee Ada Fass mi ngi taxaw di ko déglu. Eumeu Sène pour man tant que Ada Fass jegewu ko warul xeex. saa yu xeex ak Ada Fass di ko yóotu dafay am problème ndax Eumeu Sène loxo yi dafa xaw a ongalette. buy dóor toujours laaw lay dóor. mënut a dóor ay demi crochet. Ada Fass du xeexkat. tokkaaskat la. bëre rek lay seet ndax bërekat la. kon Eumeu Sène na sóor ni Ada Fass ñëwul pour rayanteeg moom. dafa ñëw pour bëreeg moom. ñëwul pour am njaay joxal jóob de. kele ci kaw kere la ñëw pour bëreeg Eumeu Sène. te Eumeu Sène na def tere attention Ada Fass féete ko wet. su boobaa tegal 16 mu nam ci combat bi. Ada Fass tamit na def tere attention pour Eumeu Sène féete ko wet su boobaa Eumeu Sène mun na ko tegal 16. waaw leer. Codé. kat àpp jël la ku dóor nga daanu sa wërsëg la. laay ndeysaan. bu ñuy jàng dóor jàngal moytu. laay ndeysaan. non lamb ju doy waar la joo xamante ni ñaari tacticien la ñaari technicien la. combat bu dangereux mu mel ni kon Ada Fass xam na li ngay xaar ëllëg ci combat bi bu ci génnee ak victoire. mais xam na lu koy xaar Codé. mais jàppal ne yàlla kum narta fay du la liggéeyloo. loolu dëgg la. Ada Fass bis bu nekkee roi des arènes man Ndiaga Sarr du ma bett. bis buy bëree combat royal Ada Fass ñu ne mooy bëre tey combat royal. man Ndiaga Sarr du ma bett. ndax dafa nekk ci ndoxtu yoon bi. nekk ci ndoxtu bëre bi. te mbëru samp la te dañ koo dig roi des arènes. mais na def ndànk. mu mel ni gars yi waxtaan bi neex na de Ndiaga ngi tooj combat bi li ma leen di wax léegi. moo ci ne Ndiaga bëri na bëre bi attention nag analyse dama ko ragal ndax bu ngeen combat royal bi passé. lam ci analyse mi ngi fi de ca yaakaar naa noonee la demee. mais ni Ndiaga kon kaaw Eumeu Sène kaaw Ada Fass ñoom ñëpp a ngi seetaan. wallaay nañ ma déglu. da leen déglu Ndiaga. Codé. ku ma dégluwul ren. déwén di nga ma bëgg a déglu ma tëla. loolu dëgg la. nee naa làmb su ma ci waxee samedi boo xëyee dimanche gis ko ñu sampal may béjjën bu may ñëw dañ may xalal. nga ma ko wax. suñ ma doon takkal médaille weeru ut laay jël. te moom lañ may jox. xiin taw xiinul taw. lu leer. wóor na yàlla yàgg bawul dara. ñun lépp lu ñuy analyser ci làmb ci dëgg rek lañ koy teg ku ci nekk li nga am ci avantage ñu jox la ko. mooy yoon ñëwuñu di wax ay waxi dof. mais Ada Fass tamit na moytu xeex bi. waaw moytul xeex bi digganteeg Eumeu Sène. kon xeex warul sax. non warul sax parce que combat bi warul ci jël coup boo xam ne dafa yàq làmbam. coup perdu ndax bu ñu xoolee ci bagaar. Eumeu Sène lañ gis mu wane xeex boo xamante ni moom moo dàq xeex Ada Fass. Ada Fass cokkaaskat la. mais Eumeu Sène xeexkat la. mais bu xamee amee lecture de jeu Ada Fass. ay coup Eumeu Sène du def impact ci moom. mais shooting yi nga gisoon ñoom ñaar ñëpp a pare. waa shooting yi boo gisee état de forme Ada Fass. état xale la. te état boo xamante ni jaadu na ci moom yokk na doole par rapport ak bi muy bëreeg Liss Ndiago. yokk na doole par rapport ak bi muy bëreeg Lac de Guiers numéro 2. kon Eumeu Sène na def très attention ne mun na ëpp volume waaye mënut a ëpp doole. masse musculaire. masse court. bokkul. Eumeu Sène bind bi même bu entraîné wul nii lay mel. mais am na doole ndax âge bi mu am di mën a tenir xale yi di bëreeg moom. waaye boo xoolee shooting Eumeu Sène état bi mu yor jaadu na ndax da nga koy xool ci âge am. mais Ada Fass dafa ni ko man bëre bi xew ci réew mi laay bëre yow bëre bu yàgg bi ngay bëre. waaye Ada Fass tamit na xam ni démb. moo waral tey. bu far yombee. sëgg jafe. macha allah. Ada Fass na xam ne bu far yombee. sëgg jafe. te àdduna lii rek moo fi am. li nga fekkee ak li ñu la nettali. am na loo xam ne dañ ko koo nettali ci Eumeu Sène. am na loo xamante da koo fekkee. waaye Eumeu Sène na moytu. def très attention xale boo xamante ni daa nekk xale di la seetaan. ba màgg. di bëreeg yow. moo lay gën a maîtriser par rapport ak yow. kon làmb la joo xamante ni Codé. làmb ji doy waar. ñu ngi ciy woo amateur yëpp. surtout nañ ci teew te xam ne bis bu neex la. buñ ci jógee tamit lépp lu am ci làmb ci événement. dinañ ko toj ak yéen abonné leen gars yi. surtout. tey commentaire tey partagé. lii laa am lu ma ci wax. macha allah di wax ni combat la boo xamante ni. simili yi njëkk yi dinañ taxaw déglante. waaye bu ñu weccantee ci bëri du yàgg. macha allah Alaaji Ndiaga mu mel ni
toj na combat bi pour l'instant comme ni ma ko waxee nee naa moom day bëre bi daw leen ngeen seetaaniwaat combat passé muy combat royal bi nam ca décortiquer lépp parce que moom ma njëkkoon a wax ni état Modou Lo bi doy mënut a daan Sa Thiès il y a 7 mois xaw ma 6 mois ci ginnaaw sorties yi mujj yëpp tamit da kaa dëggal li ma gis si Modou Lo mënut a daan Sa Thiès tey gis nga macha allah. dëgg la noonu la demee Alaaji Njaga balaa ñuy tàggatoo rek xam naa ñu jëm ci ci wàllu jeex émission bi. mu mel ne dafa am suñu benn waaye promoteur bu mag. muy Bakary Sidi Demba di taxawal Bakary Sidi Demba. waaw moo jiite Pyramide d'Or production. mu amal nag bis bu rëy bu mu war a taxawal le 25 juillet ca CICES Dakar. bis boobu nag ma ngi cay sargal ay boroomi tur yu siiw ci Sénégal ay ministre ay am na yoo xam ministre lañ ñi artiste lañ. moom sportif lañ. ko defee ñu ñëwaat ci bis boobu rek Alaaji Njaga. waa code de bis bi yaakaar naa mi ngi am. le 25 juillet. fële ca CICES Dakar Ndiaye waaw. Bakary moom moo ko organisé. Bakary Sidi Demba. Bakary Sidi Demba. waaw nekk nit koo xamante ni promoteur événementiel la. waay kon de Bakary Sidi Demba. na ko réew mi jàppale. rawatina état bi fi nekk rawatina ministre bi nga xamante ni. moo yor wàllu culture. ndax Bakary Sidi Demba. day fekk artiste boo xam ne ndaanaan nga di waykat di wayli. nit ñi commencé laa fàtte. mu yëkkati la indi la tëgg bis bu mag daal di la koy jox nga doxal. sargal la ci surtout. sargal ay légendes yoo xamante ni. surtout dañoo jël culture bi. importé ko yóbbu ko bitim réew. ba tubaab bi ñëw mën a découvrir suñu culture. kon bis boobu ñu ngi koy waaj. le 25 juillet. doo ci wéddee. man Ndiaga Sarr danaa ci teew. te lépp luñ ci mën danaa ci def àdd ak code mii. di woo sponsor yi. nee naa la Bakary Sidi Demba. na sponsor yi ñëw jàppale la. surtout ñoom soxla na leen. sa bis bi. bépp sponsor bu ci ñëw. doo ko réccu. wallaay ndeysaan. ndax xam nga lu tax. moom dafa mën promotion moom Bakary Sidi Demba. macha allah dafa mën spectacle. wallaay dafa mën jaay événement am. yàgg nañ liggéey 2 mois avant. day nekk ci promotion am. chaque jour ñu ngi ci. kon yéen ñi nga xamante ni. yéen lañ ciy sargal. yéen lañ ko tuddee. yéen a ci war a way. na ngeen ci jàpp. takku ba mel ni takku naanaa. ñëw. yëngal fi nga xamante ni. moom mooy CICES. kii moo koy way. mi yaa gisee de bëgg nañ ko faa gis. waaw mi yaa gisee sama waykat bi. bëgg nañ ko faa gis. sama waykat la de. bëgg nañ ko faa gis. non dina ñëw. day ñëw non Mia day ñëw ak yeneen i artistes ak yeneen i ndaanaan. surprise. waa gis nga yoo xamante ne ay surprise la. yoo xamante ne ñu ngi koy waaj. mais en tout cas ñu ngi leen di jox rendez-vous. le 25 juillet xam nga man juillet mooy sama anniversaire. le 22 juillet mooy sama anniversaire. waaw seetal loolu. su ma jugee le 22. après damay dem ci le 25 bi fële ca CICES. ànd seeg promoteur bi nga xamante ni. nee naa la lépp lu jëm ci wàllu culture ak événementiel daf ci yëngu. muy Bakary Sidi Demba. sponsor yi ñëw leen. signé ak moom partenariat. ngeen liggéey ak moom. ndax di ngeen am visibilité. di ngeen am yokkute. di ngeen dund ambiance. di ngeen gis culture. di ngeen gis aada. di ngeen gis cosaan. di ngeen gis ay waykat yu mag. di ngeen gis ay ndaanaan. kon nag man moom à partir de tey. dinaa woo sama tailleur bi. mu ñawal ma 3 pièces. ku yax ñaak doo dugg de. wala 6 pièces. ku yax doo dugg ndax loolu laay ñëw direeku. dem fi nga xamante ni. moom mooy CICES la. moo tax loo ci mënti dégg. bis la boo xamante ni. keneen ko am bis. le 25 juillet. ku ci am bis da ngay xaar. date historique la. boo xamante ni àdduna ñu ngi koy bàyyi xel. loolu moom na ko wàcc te xam ne dinañ ci ànd ak moom incha allah ndax sunu garaa la nekk nit ku baax a baax a baax. waaw di ko jaajëfal. mot de la fin rek incha allah. waa jërëjëf Codé. di la jaajëfal yow bu baax sa liggéey rafet nga boole nga ko yar ak ay teggin. yow yaa jënd cadreur yi yaa jënd monteur yi. di wax nag fépp foo xamante ni sama xarit mi ngi fa. sama soppe. ak ñoo xam ne dañ maa bëgg te yàlla rek tax. li may analyser ci làmb di ko waxtaan ci làmb man la ñuy seetaan man lañ bëgg man la ñuy topp yow mii di ma seetaan maa ngi lay jaajëfal di nuyu képp koo xamante ni rek bëgg nga ma maa la raw macha allah Codé lu juba jeexul jugu fa te lu nuyoo lu nekk tàggoo waaye kenn laay nuyoo tàggoo suma mag Pape Aline Mbaye ndeysaan ku baax borom Walfadjri borom Walf TV ndeysaan Pape Aline Mbaye sama genn wàll la am yar muy nit koo xam dafa maa xëcc taf ma ci boppam su ma demee ba dugg Walfadjri Pape Aline Mbaye borom làmb ji moom moo tax Pape Aline maa lay ñaanal suñu borom defal la gudd fan ak wér gis naa ni nga ma def waaye ni ma la defa ko raw mu nit ku baax nit koo xam ne bëri na kàllaama kocc yi may wax ci moom laa ko jàngee nit koo xamante ni géwal la ndaanaan la mais xëccoowul dara yaru rek foo ko woowul du fa dem mukk ak am dignité
nekk nit comme personnalité. am yar ak teggin. te ci dëgg rek lay dox. kon Pape Aline sama mag ji. maa ngi lay jaajëfal. borom Walf TV. mbokkum yaayu. Ndeysaan Sidi Lamine Niass. ndem si yàlla si. yàlla na ko yàlla yërëm fi mu nekk. Pape Aline loo wax mun la Sidi Lamine Niass li ma defal. Sidi Lamine Niass li ma defal. Pape Aline nee na maa ngi ci suma jumul 19 ans de service. yoo xamante ni mi ngi nekk Walfadjri. waaye nee naa ko ni nga mel noor. noonu nga mel nawet. Codé. gis nga naweti daaw yi fi la ñu fekk. néegi seen yëpp xam nañ ko. waaye dañoo boolewul dara ci wax. jërë ngeen jëf. macha allah Alaaji Ndiaga moom su ma koy jël émission duñ bëgg waxtaan bi jeex moom macha allah ni muy analyser ni ñu ko waxee rek du far. li muy wax ci làmb nag yaakaar naa mbër yëpp yuy bëre de képp ku muy analyser sa journée. waaye boo nga bàyyi ko xel de ca xool avantage di ko déglu te li ma lay wax rek mën nañ ko bàyyi xel de. am na mbër moo soo ne ma jege. mi ngi noonu moom ku ma analyser ma wax say faay adversaire ba mën a jaar sukkandiku ba am la bëgg. billaay defee kon Ndiaga yàlla na yàlla sàmm la. amiin amiin yow it nit ku baax nga. vraiment bi ñu xamante ba léegi mooy loolu. dëgg la yàlla na yàlla sàmm la yàlla nañ la dégg fi ñu dégg mboolem kullu promoteur kullu chroniqueur. te yaa ngi ci yoon wi. li ko wax rek àdduna moom lu la yar moyul rek du la ko xañ. dëgg la te yar baa ngi fi xam-xam baa ngi fi. dëgg la kàllaama wolof bi nga xam ne moom mi ngi fi. bu defee yàlla na yàlla sàmm la. loolu bul jaaxle. barki yonent bi. Codé Ndaw bu yoroo tey. wallaahi bëri xam-xam. loo mënta am amul. nday de liggéey. wallaahi lu mu yor yóbbu ko. billaahi dégg naa dégg mi ngi noonu à travers émission bi nag ñu nuyu sëñ Xaadim nga xam ne ku ne xam na ko ak Xaadim borom réew mi. waaw borom réew mi ku ne xam na ko Alaaji Ndiaga moom nit ku baax. nit ku baax nit balaa nga koo xam nga dem ba ca wetam ba këram. dëgg la waaw nit ku baax la Alaaji sëriñ Xaadim. sëñ Xaadim borom réew mi ñaankat bu mag. ndeysaan nekk fële ca Yoff Laay moom it nit ku baax. di nuyu sama benn waaye tamit Kaaw Cissé di wax ne xam naa na ko waaw dafa war a bëre na ko waa làmb bàyyi xel sama waaye dañuy diggante chaque jour ci mi ngi ci forme mi ngi ci état Alaaji Ndiaga xam naa sax bientôt di ko koy woo plateau mu ñëw koy woo plateau moom Kaaw Cissé Alaaji Kaaw Cissé ndax adversaire am wax dëgg yàlla bari nañ ci làmb mook double moteur làmb la combat bu neex la ci dafa bokk ci làmb waaw vraiment waaw macha allah bu ko defee ñu ngi koy mais tamit ci loolu laay nuyu ki nga xamante ni mooy borom daaru di mara bu mag boo xamante ni ku ne xam na ko digganteem ak Pokola ki ne xam na ko digganteem ak Kirikou ku ne xam na ko digganteem ay mbër yi bare borom daaru nekk ñaankat boo xam ni yaru ci moom la fekk baax bu ñuy arène nationale sax doo xam ni mi ngi fi ndax teey dal te mën a ñaan am xam-xam waaye boolewul dara ki wax borom daaru maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax waaw di wax nag yow dama ciy def code xam nga li may bëgg a wax nit ku baax la taalibe maam Cerno Birahima ndaamal la ca daaru kontaan nañ ci yow macha allah mbokk yi kon mi ngi noonu ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission xam naa combat bi di leen ci ñëwaat sax parce que yaakaar naa làmb moom bu muy gën a jege day gën a changé affaire yi ko defee di leen ci ñëwaat di ko waat Alaaji Ndiaga incha allah di leen jox dig daje ba beneen émission taxam ba lamboot lam xattal bi lam da lay tegal 16 dóor na ko mu daanu